Oui, de la cale à prod, mon pote. Le réel. Tu veux qu'on en parle du réel? Ben and on. On lui a radicalement tourné le dos en entrant dans ce nouveau siècle. Ñun fi luñu dunu amul fena jambat ki bari rew pena ñu ngi wote walu waaw waaw ronga ñu baadu fi luñu dunu amul fena jambat ki bari rew pena ñu ngi wote walu waaw waaw ronga ñu baadu fi la di ñaké mu fatte yalla ñanké fi le lepp xewé yow te fi le lepp xewé fi le président pd contrôle di wax waxet kañ dañu jogé ci lé mom bamu bañu wax waxet fi la ben famille di rebé am ñi doon costa au lieu que rot ñu fay ñu jël almé costa ya li dafa metti lu ñuy dund dafa metti xif taw lek ñepp xam mu doon le metti miskin yek sel mak yaangi dekké joy rek ñi di len sarax ñi ci de sel xol di toy rek fi la yaay di juré domam bañ ko sanni ko man sama yaaye boy ñepp xam ni sañu ko nouvel ordre mondial kuy de do jall gor jigen lesbienne phénomène yi gëna bëri yalla boor buñu tim bëdam kemul té nelawul nañ yor suñu nganaay bis bu ñëwé rek ñu gané ko ñepp xamné dafa metti xif taw lek kenn xamul fañ lañ jëm limuy indi wax leen ma kañ lay jéx ñun fi luñu dunu amul fena jambat ki bëri rew pena ñu ngi wote walu waaw waaw ronga ñu baadu la luñu dunu amul fena jambat ki bëri rew pena ñu ngi wote walu waaw waaw ronga ñu baadu la mekk gëndu tour dofi nouvel ordre mondial et yow de fi doom dina tour wajurom yaama gëna no Dr. Dolphin.